Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Je suis là. Sanas, di magis lolu jamala lolu kay ma la ko faj bu baakha baakha ba dama gis ne da nga yore febar febar bi soket lañ koy wax soket lolu mo la nek di sonna bo toge tok rek nga gis lu genné sa kanam lu melni ndox ak deret waye lolu bu nexe yalla sama safar bi garab bi sama mam la ko boko nané bi mom mo ko démé feulé ci wanak bi bobu ngay jël nga la bi mom dang koy na bu ne ya fi ya semet di nga gis sa ba mo dem te man la di mo ci ko rek fi bo ma dehe juroomi jundi rek ba ba merci leg la mun ma la jox avance ma dem bes kanam mu ñu wa leg da na joxe ñetti jundi wa dem leg sa yo demé semaine rek bu tane rek nga ñu yëkëli ñaari jundi dem amul ben problème di mané la febar bu mo meuna fajj la sama mami la ko don wala def li mo tax ko ma def ko ta ara na def dina def yow naka mo ba mu dinga dem hôpital ñu dé hôpital mo won na man hôpital mo meuna dem hôpital ah won na yow kéra wax na la néna la légui cancer yi dañoo bëri té fièvre sé yi dañoo bëri té nga xol dépistage bi rek mo la mëna wonné lolu mo nekk ci yow yow nga né té do dem hôpital dem hôpital parce que sérigne bi def na gis sérigne ba sérigne jam sérigne bi mais sen mel ko nekk ci sidi bi hein am nga koku da ay ci sérigne mo da la dem gis na ma bu baax lo wax ni wa gis na ma way ah do man de kéro wax deug yalla dag mané badjen bi wax na la la jappalé nga dem nga yow dama ci ay sëriñ salam alaykum wa alaykum assalam né ngeen ci jàm ma ngi ni ban na na ngeen ci jàm yow tay yaram bi ma ngi ko wax né na kenn ni ma ñëw dama wax ni nga dem ci hôpital ko jëgë def yow ma wax na ma dem hôpital war na l'hôpital mom moy lool buma démé rek ñu né ma nga dem ci gën sor mo fa na sor mom dama ragal dem ci gën sor ñu fa lañu def ko ci sérim bi ma ngi def ma jox ben safra rek lé mom garab bi nga def safra bi mu tan wa mu ngi tané ba ngi tané ba tout rek ah ban na dé war nga dé tan nga xam ndax bo dem hôpital ñu ñu mëna wax lan mo nekk ci yow lé mom néna lan la lan moy sa problème mëna ma safra la kéfé té mom xamul dara la mëna def sa dëgg té sét la ci bu len bo démé hôpital ñom dañ na sét sét la yépp wax la lan mo nekk ci yow pour suba on ba na suba bu soobe yalla bo yewé rek nga ñëw wa lé bu na so bu nga xé suba téel ma ñëw jëgë jëne mané ban na débal hôpital hôpital xawma fé sëri bi juroom jinu la wax xawma hôpital bo démé am na légui wa ko docteur am na ismaïla carné bu mel ni la ngay defal ismaïla séwol defon dara bu fekkon téme yow da ngay am fay téme ñaar fukk da ngay joxe juroom ñi fukk yi état mo la koy fayal fekke am nga compte fofu te docteur yu baax yalla fa bo démé man fani sama yaram bi lu ma doon def
waye dama mujj dem ci ñom man bima démé ci ñom be docteur bi bindal ma dara wallahi bu may julli 6 lay jël waye légui damay seug damay seug ba julli normal machallah dem len hôpital jamono wuté na suñu jamono bu ñëkk yi ak suñu jamono légui ba ki won té faju depuis nga bi ngay amé tankala wala ñu lay gadd do xam fo nek ñu duggal ci auto demal hôpital mo gën docteur bu baax mu ngi fofu so démé rek da ngay laaj docteur Sanya nga laaj nga ne badé ki badé ngox bi moko wax sama mère bu jëkko ñew wa légui ma docteur Sanya bo démé fofu di nga am sa jamm Inch'Allah. Ça va, ñinde jamm moy suñu tax waaw parce que man ma ñew dal ko ma jël ngox la mu ñew séti sax dem ko dé ko mu ñam problème mu nekk sama problème ci néna ma bi di lay nekk day téñé tuuti mais la ko def ci dem ngox état mu dama dem ma dopp ko dem mo mais né dafa dem ci sér ma dél waat ko laaj ko dama dafa dem sér légui sans papa ya na la ko xaa ñu dem hôpital na sét sét ñu ñor ma la wax nga mo né ci ko lo xéna ma nga def soxna si maa ngi fi biir bi defi kañ la daa yàgg am na ñaari weer ah da ngay gis deret li ngay gis si deret bari na bari na kay aha ban garab nga jot a ja ah safara laa jël di ko laa bu dina yaa ngi gis sa règle est ce que déedéet ne ma di gis sama règle depuis ñaata weer mot na juróomi weer léegi yow lii bi mu commencé kañ la depuis mois de janvier ba léegi te musoo dem hôpital musumaa dem hôpital ok d' accord léegi dinañ la seet ñu xam lan la ko defee ñu orienté la fi ñu la war a orienté waaw mais nag soxna si yéen tamit nag genre yi su ngeen ko gisee dangeen leen teel a jóg seen bopp parce que jigéen c' est vrai que soo tolloo si gis mbaax bi ay 5 jours 7 jours maximum pour ñenn ñi mais soo xamee ni loolu bokkul ak sa mbaax jotewuñu dara nga ñëw hôpital wala. wax nga dëgg waaye tamit nu ñuy wàcce hôpital loolu moo tax ñu ñu ragal pour ñuy. lan moo tax ngeen di ragal pour seen wérgu yaram tamit ñii ñoo hôpital kay li ñuy wàcce affaire hôpital kay ñun nañu ko ragal. ah ok d' accord léegi dañ lay seet dégg nga waaw ñu jéem a xam lan la soxna si donc seet naa la ba noppi donc feebar la boo xamante ne war mën nañ ko faj am nañ garabam dégg nga léegi garab bi ma expliqué la ni ñu koy defee après ñu jox la rendez-vous mais ngir yàlla lii bu mu la dalati waaw bàjjenu gox comme yow yaa ko gunge si te am ngeen liggéey de ah donc dee leen sensibiliser vraiment gars yi si genre ak manifestation suñ ko amee rek nañ ñëw hôpital. mais dëgg la comme ni nga ko waxee mais xam nga gars yi ñu fa ku ñoo topp leen wax beneen affaire la parce que bu mu tëddee ci boobu ñu ngi koy topp ba heure bii mu ngi gën a sonn mu ñëw gisoo ma dem ma seetee ma seet daa ma ne ah kii xaar ma forcé ko daal mu jël ko ñu mën a ñëw fii mu ñëw seet ñun tamit beneen cas la si ñoom bu ñu koy def déedéet ñu dee seen bopp. waaw wax nga dëgg waaye tamit xam nga nan moo tax ba ma am feebar dama doon defee sumba nee na ñu ne ma te sumba bi daa baax day raxas biir raxas sa butu tur yi loolu laa doon def ba ma am infection loolu moo ma jaa ah kon da nga ko doon utiliser ay soxna si loolu nga xamante ne mën na la jural cancer donc est ce que xam nga looloo la yóbbee lii yëpp ah waaw kon xanaa léegi yow di nga ci jot a sensibiliser say morom di koy utiliser gis nga lii soo teelul woon a ñëw nii est ce que xam nga mënoon a dem ba jural la cancer te su la juraloon cancer moom maara deytaan ah parce que cancer li koy ni mu koy fajee moo cher te est ce que yow loolu di nga ko attan ah waaw donc na nga góorgóorlu soo yeggee nga sensibiliser sa entourage ndax esumbaay boobu moom mi ngi def mi ngi yàq jigéen ñi de mi ngi yàq jigéen ñi mi ngi def ravage donc soo yeggee nga sensibiliser say morom dégg nga waaw kat waaw alors doom ñëpp ñëw nga ñëw naa goro ñëw naa naka damay ñëw laaj ngeen ma yaa ngi nelaw waaw nga amoon nga garab léegi alhamdulilah sa ah lii yéen nga ko def ah
Je suis un docteur. Légi pour bula sa dara bula dara metté hôpital ñu ngi fi 24 sur 24 heures bo kié rek ñun ay mag lañu dé passé nañu lool wax deug yalla way say ñu sentiré suñu bop bu ñu jélé taxi ñu dem rek dañ fay fék docteur assatuma yeen xalé yi gor gor leen seen bop cancer baaxul baaxul dé baaxul say lélé so togué sa moro waxtaan jigéen yi lélé nga waxtaan nga wax ak ñom ku yegg li rek na daw séti bopam may dégg ngeen waxuma Essou Mbaye la tuddu lool kañ la hé uy Essou Mbaye Je ne sais pas si tu as fait ça. Jerejef di courage merci beaucoup jerejef kakulu merci badjen ah sa malade yi ndé sen liguey badjen goxi ma sha Allah ah man dama wax be sonna budul won du yow kon dem damay topp du ñew way wow badjen yow li nga def ni yow yalla mo lay fay nga xam nga ñun goray yi mom so waxé rek ñu remé dafa bari problème suma waxé ni nangam dañuy ragal wax sax yenn yi il faut yene ñu ci jappalé lu yeen xam ngeen mère bi ngeen bari wax wa solo bo ngeen nga dafa dem la hôpital ñu dem yene bu dem hôpital yow togal bu tane am di dama tole di jox la dara wa ñu yeen ñi mère ci bopam wax ngeen la da ko ngeen jappalé yeen ñi magi comme yeen bu ngeen ba jeex ak yeen mi xay yi fa nek ñen war ñoo jappal bo la gisee tout ci problème ñen daw dem hôpital bo ñu seen lan mo nek ci mom mo gal ah badjen jerejef merci bon wa kay merci beaucoup man fi may bëgg ñëw tuuti rek ñun ñëpp sét nañu sketch bi affaire cancer lañ fi wax mais dafa am lenn lañ leen di gëna ñaan chaque jour ñu ngi koy ñaan mais comme yalla dina dajé waat dañu goor yaangi ni jigen yaangi ni té ñun ñëpp la soxal moy doom goor ak jigen ko bok té cancer bi ñuy tudd amna benn prévention bo xamné suñu doom yi amnañu chance ñun biñu amul ñu koy jaglél xalé yo xamné ñu ngi am 9 ba 14 ans ñu ngi ci école primaire ñu di len jox vaccin bobu budé dang koy jënd juroom jooni ngay def way état bi xamné dafa cher xamné mom bokk na ci lo xamné dina tax cancer mu nga muccu ci mu may ko xalé yi way fék nañu fi buñu démé dañu né ah sama yaay néna buma def sama papa néna buma def té sa yaay sama buñu buñu def musse bi dula forcer té ñi ñi dula forcer kérok rek bu ngeen gisé ma ñew ci major kérok dafa mané aïssatou mané ko na mu néma yeen jununu ci hpv bi doxul dé yaak mère aïssatou jaata bu ngeen fét bu ngeen def causeur yi ndax affaire bi dem motax sama xel ñew ci mané xaaral ñu yobbu ko ci sensibilisation dañuy ñaan ñu am confiance am qualité bo xamné buñu boté xalé bi yobbu ko vaccination vaccin bobu no rek la mel non kessé yépp ben la bobu ni nga wolo beulé
nga jël xalé bi nga yobbu ko ñu def ko BCG def ko yenen vaccination nga délo ko kër ga na nga xamné bu 14 ans bi non bo tam non la mel bëgg nañu fani inshallah ñew ci quartier yi bu ñu ñëwé dañuy ñew ak ñom indalé vaccination bi képp ko xamné am nga xalé 9 ba 14 ans na nga am ko luté bu reuy bo xamné xalé bi lolu baxna ci mom bo ñëwé ñi dañ ko défaral ñu leen koy gëna ñaan ci lolu ngeen jappalé ñu ci lolu ma ngi yem fi ma ngi nuyu ñepp nak di remercier ñepp di bal ak ñepp di balu ak ndax wax neexul lepp luma fi wax mu deung rek ma ngi balu ak suma sañon damay nekk fi ba timis waye dafa am luñ ma wo legi lu urgent lolu motax ma ngi remercier ñepp wa salam jere ngeen jëf man ma ngi tuddu Aissatou Diallo nekk lepp nak actrice communautaire badjeno gor ma sha Allah lepp lepp rek ci district sanitaire bu Djoulou di gëreem nak wa Djoulou yépp ndax bama dalé liggéey hôpital ma ngi am 25 ans té tay 50 yi tégna kon nak wajunu pétém lir bu nexé ndey jété ci mbagaya wajunu bu len nexo ñu né Aïssa Bocar da nga sopp do ma ñu ma jappalé di wax ci man lu rafet di wax ci man même bu len nit bu la nexé do gis ci mom lu metti wajunu ñepp nak sama yaay sama tonto sama papa yi ma nek ci hôpital junu bi di def sensibilisation lepp luma ci wax lu nexul rek ma nang nañ na bal ak waye sama docteur yi tamit kenn demamu def duma wax ci waxuma ci ñoom liko dalé médecin chef ba ñëpp ñom téé wuñ ma koy liggéey rak lañ ma téé ak mag ak yaay ak tante fofu lañ ma téé ci liggéey kay bi ñu bari mag yaay tata du mëna ci du ci ki nekk ni mëna tuddu bintu bintu mo nekk EPS nekkon na fi major té nit ki nak kay wax la nak fo wax baxayam bu joté waxal kula defal lu bax boko buy nim ay nonam dala ci bolé muy bintu muy marijane muy lenen mais mom ku ayé wol sa momé mo fi tok duma ko wax ci ginnawam duma ko wax mu dégg ko ndax nit ki kula may jamm may cër may na la lepp mom nak da bolé jamm ji bolé cër ji bolé xaliss bi nga xamné mo ñuy ray légui kérok rek dama gis dal la mayot dal la mané ko sat bi dafa rafet mu ne ma yoni waxuma dé daf ma ëlëk sa Aïssa yoni ma xalé pour man affaire liggéey la sax mané ko bayil ma ñew dama ñew mu lem sat bi ñenti jooni lay jar mu ne ma am bolé ko nak ak respect duma sax xol may ma cër bo xamné ñoy samay chef ay diplôme lañu yor way dañ ma may jamm kakulum nak ñom mënuñu leen fay ba ñu duggé ci fi ba tay lu bari mi ngi wañéku gis nga li bintu waxé li gëna neex ci waxtaan bi jégg gi ndaw gi ñoo fi ñew té ñom ñoo soxla li kon nak benen yoon kakulum bu wotaté tay bu fukk ñoon suba fanwer moy ñew ma ngi yëm fi merci beaucoup jaar ngeen dem assalamu alaykum mangi tuddu Fat Tiane ñi may wax fi mam Tiane ci Djoulounou man may présidente GPF yi di contane ci dajé bi contane na ci torop parce que li tax ma contane ci dañ né wergu yaram ku nek soxal na ko tay fuñu dem surtout buñu né affaire sida waxuma dépistage col de l'utérus mais dañu né bossu dépistage bi dañu né toujours djululu warna ko def parce que ñun dañu nek ci zone bo xamné zone du tourisme ñu nek ci digënté Kafoundine nek ci digënté Gambie nek ci digënté Guinée-Bissau bo joggé fi ñun frontière la fi té fum nek ni ñepp war nañu ñoo ñi dépister wu parce que dañu né djululu fo dem ñi ne jullu mo nek ci tête bi ci bop bi ci niñ koy waxe ci sida bu ñëk ba lool lañuy wax té loolu motax ma jël micro bi di sante ndaje bi di laté docteur bi ndax li ñi wax ndax deug la wala du deug parce que bu doon deug la bu ñu né sensibilisation goor di zone ci war nañ jog ñu won na jullu li ñi wax ci loolu dañu nek ci frontière bi mais li ñi wax nonu amul di wax jigéen yi col de l'utérus bi ñi wax ni dañu ne jigéen bu nekk li ngay jëfandikoo moo ëpp parce que jigéen yi li ñuy jëfandikoo loolu la ñu wax ne pour ñu ñëw ni dépisté wu ñu xool ndax loolu dal na leen wala dalu leen parce que li ñuy jigéen di jël di def ko ci kanamam muy ñuy wax tabac dañu ne baaxul tabac bi de bàyyi leen ko jigéen yi tabac bi ngeen di def ni daf leen di lor tabac bi ngeen di def ni ku nekk war nga ñëw set sa yaram bi ndax li ngay jëfandikoo baax na ci yow wala baaxul ci yow
parce que ñen ñi xaaliss rek lañuy outi bu ñu né tabaa bi deful dara ñu né jigen bi daf lay jappalé dalay wéral ko ci laalé té li nga xamné drogue la buñ ko commencé rek jeexna dafa melni drogue bo xamné boko mossoy rek chaque jour boko defulé rek dalay mandilo néna len bay len tabaa bi may gëreum docteur yi di len sante di len gëreum parce que mënon nañ ko yobbu fenen mënon nañu jël li yobbu ko fenen mais ñu ni xara ñu ñew jululul suñu mbokk yi suñu xarit yi suñu doomi ñi defé sew ñu xol seen yaram ñi len di gëreum di len sante bintu di len sante di len gëreum di contane sié di gëreum wa kaplu xam nga ñun ay soosé lañ mënu ñu wax mo bo wa kaplu ñi ngi leen di gëreum di leen sante parce que tay li ngeen ñu indil fi ñun sax xamuñu ko wa jululum buñ ko xamul ñepp dañu waron na genn ci ñoo xol seen yaram li du pour dépistage rek dafa am waxtaan ak waxtaan yu ñu wara defal jigeen yi ku nekk xam ci lan nga nekk ku nekk xam ci fan nga tollu ci nekk xam suma wergu yaram bi amna ko wala warna set sama yaram bi bala ngay outi xaaliss nga wër dabo bala ngay outi lene nga wër dabo dañu né xalé ndaw de 9 ans à 14 ans kon ku nek war nga indi sa jawot ñi ñew sercer ko su ngeen dawé li xalé yi docteur yi ñoo nek ci hôpital bi dañuy sensibiliser xalé yi ni dem ci école yi bay leen seen doom yi ñi vacciner leen li pour xalé yi la de 9 ans à 14 ans bay leen ñi vacciner leen ñi xol leen ñi dépister leen ngeen xol seen doom yi ndax am nañu wër gu yaram wala déet ma ngi gëreum ñi fi téw ñëpp di sante la jeunesse parce que jeune yi dañu ñëw sét seen yaram mi parce que lepp lu ñuy wax dépistage bo xolé sa yaram mi am lo sida won nga né xara nga ma moytu da nga wara moytu pour ñu xolé rek ñu né c'est négatif war nga moytu mais pour nga xol la da ngay ragal té waru ragal boko amé dañ lay fajj soko amé dañ lay fajj boko amulé nga moytu waaw ma ngi gëreum ñëpp di sante ñëpp di gëreum médecin chef yi di gëreum relais di gëreum ñeen ñëpp guru nuyu na len sante na len gëreum na len merci beaucoup VIH mi ngi lembé réew mi fi surtout jululu fi donc damay né arrondissement Kataba parce que suñu né arrondissement Kataba village yu nekk voilà donc fi ba Kafountine la ba il naka ñoomun jogé ba zone des palmiers voilà donc comme nim ka waxé lolu sax mo am taux de VIH bi suñu zone bi la gëna élevé liko waral defena mom jotna ci wax sax fi so jëlé zone bu melni Kafountine zone de pêche la zone touristique la donc lolu yépp ay facteur de risque la donc Kafountine danaka c'est l'Afrique en miniature amna kuko waxone ci suba ci parce que nationalité yepp nga fa et lepp ngi Kafountine aussi wa donc car djululu aussi so jele djululu Carrefour la parce que Gambie mi ngi à côté Guinée Bissau mi ci souf comme nim ko waxé wa donc ñu gis ni VIH bi bari na fi torop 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 té ñun luñu gëna jaaxal légui moy comme waxon na ci suba dina répéter parce que amna ñu bess ñu ñëw VIH bu ñëk ba ñu daan am VIH ay mag lañu won ay adulte nga xam ñu ngi ci sey nek ci boom parce que ñoñu ño daan sekk liñ nane sexe sey digënté goor ak jigen ñoñu ñoko daan def bu ñëk ba xalé jigen ni tank amuñu jëkër duñu def luñ nane sexe mais légui xalé dañu tollu ci jamono bo xamantene xalé dañuy téela def sexualité fekk amuñu jëkër n'est-ce pas lolu motax legui VIH bi ñu ngi setlu ni VIH bi legui ay xalé yu ndaw ñokoy def ay xalé yu ndaw yu am 15 japp ba 24 ans té ñom ñëpp amuñu jëkka donc xam nga lolu lu jara ragal la motax jeunesse suñu né dépistage sur le VIH jeunesse bi dafa wara ñëw ak doolé dafa wara ñëw en masse parce que tant que défo dépistage do xam ndax doomu jangoro mi ngi ci yow wala dé doomu jangoro sida mën na nek ci nit ki pendant 10 ans du am ben signe
c'est que gars yi lolou lañuy faté ñom dañuy yaakaani suñu amé doomu jangoro automatiquement signi dafa wara feñ ci mom manam muy jeex parce que lolou la gars yi di wax mu jeex tak nonu té pourtant lolou fo am doomu jangoro sida wa mu lolou mëna baña am lolou mais population bi fi lolou lañuy wax suñu gisé nga fébar jeex tak rek dañuy commencer né est-ce que du lolou mais doomu jangoro sida mëna nek ci nit ki muy dundu ak mom pendant 10 ans japp sax lu upp lolou té du ko xam mais tant que deful dépistage du xam alors que légui médecine bi dafa avancé tollu na fo xamantene légui képp fi am doomu jangoro sida amna ay garab ñu lay jox do ci fay deureum garab yoyu nak ñom ñoy tax yow doomu jangoro sida bi du la mënal dara parce so jëlul traitement bobu doomu jangoro sida bi day yak soldat yi ne ci sa yaram parce que ñun ñëpp dañu am ay soldat yo xamantene ñom ñoñuy ar ci bép fièvre mais ku am doomu jangoro bobu non day xex soldat yi ne suñu yaram mais su fekke jëluñu garab muy xex day dem ba ray doomu suñu soldat yépp te su rayé soldat yépp légui ci la fièvre bi di commencer manifester su ko défé da ngay gis nit ki day jeex tak muy am biir bu daw han mu am ay picc parfa yu génn ci yaramam di woccu yaram bu tang lolou yépp ay signe la voilà donc suñu waxé dépistage franchement dama yaakar gaay dañu wara génn ci wa dañu wara génn ci vraiment donc défé na présidente waxnaka suñu choisiré djululu c'est pas pour rien ñu choisir djululu wa di remercier wa Kakoulum comme parce que Kakoulum tay c'est grâce à mom activité bi am wa donc ñu len di ñaan vraiment ñen ñaanal wa Kakoulum ñu jëm kanam ñu gën jëm ci kanam sen ñu réussir vraiment sen projet bi wa ñu réussir ko parce que ñu ngi jappalé vraiment arrondissement Kataba parce que ñi dem fep di fa def ay activité ñu ngi tabax ay école ñu ngi tabax ay ñi dimbalé hôpitaux yi di len tabaxal ay forage donc ñaanal len vraiment ñu réussir sen projet bi assalamu alaykum voilà ma ngi tuddu Sunkaro Diassi représentant du conseil municipal représentant du maire donc le maire néw fi bon pour des raisons bon personnelles dafa tout dafa tout néwul bir commune donc di wax vraiment di len nuyu di nuyu mboro wi tew fi yeb di len jaadifal bu baakha baakha baax di remercier aussi cette initiative à travers Kokolom avec la coopération espagnole vraiment sen test sen thème bi depuis ça bo la nek di def ni fi parce que la santé avant tout la santé n'a pas de prix tay si il y a pas de santé on peut rien faire donc avant tout depuis ça bi day tax jangoro bu nek ci doomu adama nga xam vraiment yow suba noy doxale boudé wër nga mom salam boudé am na lu nek ci yow nga prévenir nga xam nokay xexé voilà donc di jaarifal encore bu baax les prestataires de santé qui sont là à travers ses représentants monsieur comment encore voilà monsieur Matassane ak madame Matassane ak madame Diallo et autres donc di len remercier bu baakha ba di remercier mbolom tay fi nena jaar merci encore une fois voilà